kooru Baye Seex Modou Seex a mujj jiite démb timis moonu naafi lallu taaru neexeni lem Modou Seex a mujj jiite démb timis moonu naafi lallu taaru neexeni lem alquran ju sell wér ta baat ba sawar tax na bàyyi ne sekkereem bi laa bëgg a xam Modou wax ko boo jëfee la diine tëral kay fi yaat bu màgg loola ngi mata xam kaay ma dey la mbóot mu sell mii ma yore nang ko jàpp la Firès de moo di turam nang ko jàpp la Firès de moo di turam ni melokaanam wi taaroo nii nu ko raw la cafka gi yéeme ni mu neexee noonu la gaawee ci wàcce coono te gën ci wér gi yaram mooy boisson de fruits bi ngay am ci mboolem xeetu fruits koo fi seen mu dog ba noppi gën di sawar boisson wu la Firès la def xaritam set na sell yomb ne ko ngën ji kanet yéemu naa ci nim gënee ci wér gi yaram am na mango am orange da am na koko am na cocktail ak banana am na boppam mooy dessert bi gën ci mag ñi baax ci xalel boisson de fruits bii la ñëpp gërëm tàmm nan ko tànn nan ko taamu ko it ci sun ngan gu mag gi ramadaanu karim loo fi regg naan ko daldi woyof loo fi sonn mos ko xam li ma xam boo fi togguloo sa laata soxla ketchup mbaa nga taamu mayonnaise ci gépp anam boo fi togguloo sa laata soxla ketchup mbaa nga taamu mayonnaise ci gépp anam la Firès fële fépp man ci lu ne gis nga vermicelle bi dend kii moromam gis nga vermicelle bi dend kii moromam yeexi ñàkk rombu récc gaa ngi ni le yomb yemb barke ñel na waaja ko ñam laata Modou Seex di daane kàddu ya rek seexu buub na ay daraam ba samp xelam conteneeru la Firès la bëgg a ndogoo ndax li xew ci kër gi démb dootu fi am conteneeru la Firès la bëgg a ndogoo ndax li xew ci kër gi démb dootu fi am ndax li xew ci kër gi démb dootu fi am allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Habibi boisson la Firès Fàllu Xumma Caaroy librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma boutique Délices librairie Xidma Xawdu business company Der Épices boisson Prince ndoxu waalo tàngal bégee Confisen ñoo leen doon may kooru Baye Cheikh